5e combat de la soirée ngeen doon ci biir géew bi. bu Thiès face à Boy Moulomp bu Grand Dakar Boy Moulomp nga gën a jóg ak daal di jóge ndeysaan ko su may fay moo ko dogasee. Lat Dior mi ngi jóge fële ca Thiès ndeysaan moo ñu war ginnaaw. Lat Dior moo ngi rouge vert Boy Moulomp moo ngi noir. aca daje nañu attention jëli na ko Boy Moulomp jël na Lat Dior daje nañu Lat Dior Boy Moulomp daan na ko daan na ko daan na ko jam dof la Joola jàmm tukulóor la daan na mbër bi daan na ko jam daan na mbër bi daan na ko jam mi ngi noonu Joola jàmm tukulóor Boy Moulomp daan na ko yéene bu rëy cinquième Boy Moulomp daan na yéene bu rëy kii di Lat Dior bu daan na mbër bi daan